أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والسلام على رسول الله يا مولاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وفي من النيل الانذار في جل سواتي جرائي من الزقصة في أنتي دار جري حقيقتي بي من جرائي تفسير الشيخ الخديم رضي الله عنه وفي تأجي بي نعرف كيف أنك جرم ينت في ويروكور بي بسم جرائي مجيبين خمنا إن شاء الله كلا نما تج جرائي خمنا ñu ko ron amal ci firi señ bi doon firi ay aya ak yenn tasar ci alquran alkarim ñu tambale won ko ci suratul fatiha yaa ci suratul baqara top ko non yi nga xamne fepp ko xamne señ bi amna fum di firi ko xamne manam jot nañ ci rek ñu dal di koy garal ba yegg ci tay ji ci suratul luqman bu ko defé inshallah fofu lañu taxawani ba buñu delu ci waté geneen koor yalla ñu yalla fekkelo ñu mëna wëyel tafsir bobu ba jéxal inshallah yi nga xamne señ bi dina ko fi ay tafsir ba bañu yegg ci suratu an-nasi wala sar yi nga xamne mom serigne bi mu def tafsir mu ko defé tay ji rek suratu luqman ni ngi ko waxe legi yi aya manam ndortel aya bi mu ndek fi ak ayat yi nga xamne manam serigne bi tiri wat na ko ci biir mo rek ci bokku sar yi ndax dafa melni jangon nañu ci suratu baqara alif lam mim go nga xamne mom na tambalé serigne bi melni amna nu ko firé wayna bo ñëwaaté ci suratul luqman ba légui moom dama am benen xéer firé bu mu firé kon bu ko défé wala a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alif lam mim tilka ayatul kitabil mubin hudan wa rahmatun lil muhsinin ko defé ayat yoyu melni sëriñ bi daal ñu ko firé ñu fi defon suratul baqara rek islam mim joju sëriñ bi ne suñu borom daf ko ko firé le ne wala dafé waxante ak mom ne ko alif yi manam don lo na la ter bi awratul kitaba lam bi mu ne ko laqantu ka ayati sanala sama ayati ay mim bi mu ne ko man la ko ayat yi mom la mom lo na la ay yoyu ni alquran lepp delu ci alquran mom ko firi won ci suratul baqara nga xamni amna benen xetu firi won mom ko firi wat suratul baqara mo ne alif lam mim alif bi li alif allah lam bi li lam jibril way mim bi di mim muhammad ay isharat la mu tek lan tilka ayatul kitabil mubin nga xamne kon ñu don wax don lo na la mom lo na la waye sana la sana la lan tilka ayat fil kitab yi manam yoy tere yoy ayay tere alquran bi ne nga xamne tere bu bir la bu magga mag wa le la ji jitu ci suratul luqman wa batay serigne bi di wé di firri ayat yoy nga xamne mo jitu ne hudan wa rahmatun lil muhsinin wa ba ci yo xinon ci daane la serigne bi kon da firri ayat yoy yeb ko defé serigne bi waxne hudan wa rahmatun lil muhsinin muhsinin moy ñaan wa muhsinin di gatal da melni moy way rafetal lolou baat bi di firi ci kaw waye al muhsinuna serigne bi ne moy alladhina yuqimuna as-salat wa comme ni ñew ci sar rek ñi nga xamne ñoo taxawal julli wa waye taxawal julli moy lan serigne bi ne ni ñuy taxawale julli juroom moy nga julli ñent rakka lu jitu isbar way ñent ginaaw isbar ñent rakka lu jitu takusan waaw ko defé ginaaw takusan nga def sa wird wird bi nga wara def ni ko wirdul mahfuz da melni amna ci wo xamne takusan nga ko def ginaaw moy kamil bi ak khafif bi mu ne nga def juroom ben rakka ginaaw timis ndax ginaaw takusan kenn du ci julli nafila waye mën nga ci def wird zikar ginaaw timis nga def ci juroom ben rakka wara ñaar juroom ben rakka bok wala suñu wax nga def ñaari rakka wala fukk ak ñaari rakka ginaaw manam ge nga def ginaaw bo defé fukk rakka ak ñaari rakka nga tek ci witar moy fukk rakka rek ak safa witar lool bok na ci shuruti wërdi yenen bi tam non la ko dan nafila ginaaw ge nga def ñaari rakka lu jitu fajar
ak ñaari rakka bu jant bi sooy ñaari rakka bu jant bi maanaam penke mooy yor rek. Kon bu ko defee sëriñ bi ne juróomi julli yi day taxawee la ilaha illallah mooy tisbaar takk sa antimis ngee suba. Waaye naafila yi nga xam ne mooy rawaati bi yi koy gunge noonu yi mu la nibal noonu nee na nawaafil yooyu mooy yi nga xam ne da koy yéwénal day yéwénal jullee juróom yi niki mu ko deme ci koor. Bu ko defee naafila yooyu day tolloog day taxaw place Muhammad rasulullah sëriñ bi ne am dégg sallallahu alayhi wa sallam. Te ñaar wee kenn ku ne xam ne ñu mooy lislaam mooy ak farataak sunna sëriñ bi teg ci aaya jooje suñ borom wax nag ne in kuntum tuhibuna qul in kuntum tuhibuna allaha fattabiuni. Waaw bu fekkee sopp ngeen yàlla topp leen ma ci lan min nawaafil ci naafile yi noonu la ko sëriñ bi firee topp leen ma ci samay naafile yi nga xam ne sunna la. Waaw bu boobaa yuxbibkum allah yàlla dana leen sopp yàlla dana leen fay. Loolu si Aliou Amran sëriñ bi ne wax na taxawee julli waaye nag boo itaa zakat alladina yuqimuna salaata wa yutuna zakat obligatoirement yuqinun mu ne wa itaa zakat joxe azaka nag mooy lan mooy nga génne boo bayee ba noppi boo ko góobee ca bis ba ko góobee nga génne ca maanaam boo xaajee mbay ma fukki xaaj nga génne benn xaaj ba azaka jox ko ba ñàkk ñu muy fuqara ak masakin nga saraxe itam ci képp koo xam ne ñëw na la ñëwee na la ngir saraxo ak képp lu ku ñëw gane si la nga teral ko ca nga teral ko ak képp koo xam ne daa ñëw ngir tàll ay loxoom ku mënti doon ab dong la wala ab doxandem la wala bu demee noonu. Waaw sëriñ bi ne loolu ma la wax nag ci xeetu joxe yooyu dana la fegal boolem gàkk gàkk ya ak yu bon ya dana ko feral dana ko fegal dana ko fegal képp koo xam ne mu ngi koy génne muy azaka ak teral gan ak sarax aji laaj. Waaw moo tax suñ borom ne amanta tawa a xayran fa wa xayrun lahu képp koo xam ne tooba réew na joxe aw yiw nga xam ne loolee mooy li baax ci moom mooy li gën ci moom. Waaw kon gis nga sëriñ bi firéem yépp rek boo ko doon tënk tey ji ci suñu firéem tey bi ni ko sëriñ bi leeralee muy aaya bi booy xool léppam rek dalay jëme ci maanaam taxawal lislaam taxawal diine dund lislaam ci ngëm ci topp yàlla suñ borom ci jëfe waaye ci rafetal. Muy ñetti xaaji lislaam yooyu muy iman ak islam ak ixsaan di wàllum tawxid ak fiq ak tasawuf sëriñ bi firéem yépp aay mu firé yëpp du génn loolu topp ak topp yàlla rek ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund lislaam di wér joo xam ne nii dara du ko rax. Gis nga ni mu firée aaya bi ginnaaw alif lam mim dalika tilka ayatul kitabi al mubin mu ne la hudan wa rahmatan lil muhsinin yére bii daal ak njub la moom nag daa niroog ndorteel suratul baqara lool ak njub la di gindi la yërmal la ñeel way rafetal ñi ñooñu mooy ñan sëriñ bi ne moxsinoon yi mooy li topp ci aaya boobu da koo firi daa firi la ko jiitu daa firi la ko jiitu am na beneen xeetu firi sax bu mu ko firi boo xam ne su rewtak bi mu ngi ci majmoa bi waaye xëy na jotaay bi du ko yaatu du yaatu may ñu leeral ko li yem ci biir rek ba beneen yoon bu ko defee mel ni li topp ci aaya bii nii da koo firi daa firi aaya bi ak suñu borom di waxee alladina yuqimuna solata wa yutuna zakata wa bil akhirati hum yuqinun sëriñ bi ne ñoo ñooy moxsinoon ñi suñu borom di wax ne hudan wa rahmatan lil moxsinin waaye aaya yam ca teg daa firi bi aaya boobu moxsinoon yi mu ne mooy ñuy taxawee julli nañuy taxawalee julli nag li tax ñuy naan taxawal julli du tisbaar jot nga julli ko takk san jot nga julli ko noonu rek déedéet waaye balaa ngay julli tisbaar nga julli ñeenti rakka ñaar boo jullee tisbaar mu noppi nga toftal ci ñeenti rakka ni ko noonu balaa ngay julli takkusaan nga def ñeenti rakka boo jullee takkusaan bu noppi nga def sa wér bi zikar ndax duñ ci naafi la boo jullee tamit ba noppi def juróom benn rakka def fukki rakka ak ñaar ak 8 heures boo jullee gee ba noppi def ñaari rakka ay fajar balaa ngay julli suba def ñaari rakka ginnaaw bu jant bi fenkee ba noppi muy rakka yor julleeg yor yor ndax kat juróomi julli yi rek lay taxawee la ilaha illallah di la yàlla yoonal di ay farata waaye naafi lay moom lay taxawee mooy li yéwénal farata yi waaye di ba noppi di ko gunge taxawee place Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi sunna te lu an topp yàlla ak topp yonent bi nag mën ñoo tàqale ko
ndax suñ borom wax ci alquran bu ngeen soppe yàlla gëm ko na ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu boobaa yàlla dina leen fay. Na ngeen topp yonent bi nag mooy ci ay nawaafil yi nga xam ne moom nga yoonal ngeen di ko julli. Waaye nag pour nga bokk ci way rafetal ñi rek loolu doyut, waaye ngay joxe ci sa alal, joxe azaka sëriñ bi ne mooy bu dee da ngaa bay nga génne fukkeel ba joxe ko, bu dee alal la itam doon lañ ko ci déggee da nga ci joxe azaka. Borom xam-xam leer na nañ ko joxe, waaye nga jox ko way ñàkk ña ak ña nga xam ne ndaysaan amuñu dara. Nga saraxe ca itam képp ku ñëw di la saraxu ak ku la yeloon nga di ca tera ngay teral itam gan. Kon xeetu joxe-joxe yooyu yëpp sëriñ bi nee na ki koy génne di ko joxe da koy fegal lépp lu ñaaw ak bépp gàkk. Kon loolu am na leeral yuñ ci defoon ci sarax njëriñ ñi ci nekk. Nga xam ne sëriñ bi xeeti nit ñi yëpp sax aji topp yàlla ak aji mooy yàlla ak yëfal bi, kenn ku nekk wooyu ko tey jox ko wax na li mu lay fegal. Bu ko defee loolu mën nañ ko xool ci suñ tafsir jiitu biir wér koroy. Moo tax sëriñ bi indi aaya jooju suñ borom di waxee ne képp koo xam ne coobarewu na nga xam ne moo gën ci moom. Ndax coobarewu di joxe ci sa alal ngir yàlla ak coobarewu di naafi la ginnaaw farata yi, loolu lu ama am solo la, muy dimbali jaam bi la, di ko yokkal ay yéwam, waaye di ko fegal bépp maanaam ñaawteef ak lépp lu bon ak lépp loo xam ne mën na ko lor ci àddina ak àllaaxira. Yal nañu yàlla fegal lépp loo xam ne gàllankoor la, te ubbi ñu buntu yërmande yi ak yiw yi ci barkeb alquran, barkeb weeru koor. Li sëriñ bi waxam ci weeru koor ak alquran yal nañ ko yàlla defal mooy tënk bi mu ci defoon ne chahru ramadan juróom-ñetti xaraf la, alquran di juróom-ñaar. bu ko defee mu ne juróom-ñaar safara juróom-ñaari bunt la alquran àjjina di juróom-ñetti bunt. kon ku jàng alquran bi ci weeru koor bi yàlla dina ko ubbil juróom-ñaari bunt yi, dina ko ubbal juróom-ñaari bunt safara, waaye ubbil ko juróom-ñetti bunt yi àjjina. yàlla nañ ko yàlla defal. waxtu daa waa ne alhamdulilah rabil alamin, ñu ngi leen dokkeel bu baax a baax ci maanaam weer wi nga xam ne jeexal nañ ko. ñu ñaan yàlla mu indil ñu ay weer ci suñ kanam ñu koy ànd di ci nafar alquran, waaye di ko war na mu gën a rafetee taxawee suñu naafila ànd ak tal ak man. yàlla mën na ko sañ na ko ànd ak xew yu bare bari. waxtu daa waa ne alhamdulilah rabil alamin. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.